bu ngeen gisee sunu taxawaay nag xam ne Touba Tawfekh Santé Serigne Babacar Diop defati nañ nag lu rëy lu ñëpp doon jooy loo xam ne kër yu bari ña ngay jooy lan moo leen tax di jooy kattan sëy nag bu ñu ko waxee tudd kattan Serigne Babacar Diop nag bi ñëpp jooytoo daw ci moom nag mu indil leen kattan kattan a ngi nii góor ñi mi ngi nii de képp ku ko jël sun borom moom jeexal na ci yow moom loolu ñuy wax te liit am na lu sew-sew bu rëy bu ci nekk mooy boo ko dee jël moom kattan da nga koy am bu baax a baax a baax waaye loolu ñuy wax ndox it da nga koy am bu baax a baax a baax kër gi moom jàmm rek ñëppay reetaan ndax ku ne xam na ne ku tu wax sëy wax kattan te it moom daal képp koo jëfandikoo daal incha allahu rabbi sa xol dana sedd lool Serigne Babacar Diop moo nu ko indil Touba Tawfekh Santé bi ko ñëpp jooytoo nag ci la ñu indil nag kattan ku wax sëy nag wax kattan kon nag bu kenn yeex jàngoro jooju muy wax moom ñu naan télé wala néew kattan jeex na ci réew mi ndax la kan Serigne Babacar Diop Touba Tawfekh Santé loo gis nag am na sang waaye sang yaa ngi nii nag képp koy fajit am na sang waaye sang yaa ngi nii nag muy kattan Serigne Babacar Diop Touba Tawfekh wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu ngeen xoolee jotaay bi rek xam ni maay ñëw ak yéen rek ci émission bu mag bi Géewu Nabi fii ci Alhamdulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus tey nag ma dalal ndaanaan su ma nee ndaanaan nag taalibe sëñ Baara Mbàkke borom kàddu gi borom rëkk deey muy sëñ Maam Thierno Xasaayit te moom laa fa seenee dalal fii ci Alhamdulilah TV ci émission bu mag bi nga xam ne ñëpp a koy xaar te muy Géewu Nabi di émission boo xamante ne murid tijaan laayeen xaadar ñëpp ci am wàll incha allah rabbi xanaa kon damay bàyyi sama invité mu daal di nuyoo rek daal di ziar mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo koy seetaan ñu daal di koy dalal nag ci Alhamdulilah TV sëñ Maam Thierno maa lay ziar di la nuyu bu baax a baax macha allah xanaa di la dalal ci Alhamdulilah TV rek di la bàyyi nga nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki julli yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. ok soxna Yacine asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax di nuyu waa Touba Guy Mbind siyaare Cheikh Moustapha ma fa nekk di xalifa Cheikh Modou Lamine suñu borom yàggal ko fi lool sama ànd ko wér siyaare sunu bunt ci sëriñ bi sëriñ Cheikh Baral Abdou Karim mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njaboot ga ñëpp di nuyu soxna Maam Awa Mbàkke ak soxna Ndeye Awa Mbàkke ak sëñ Sidi Mbàkke ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare waa kër ga ñëpp bàyyi wunu kenn soxna Awa Gueye ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ak donga ak ñëpp rek Cheikh Baara Gueye ak ñëpp ñu ngi leen di siyaare di nuyu ñëpp ci yéen ji ñu amoon ci bisub Cheikh Modou leen Baara bi su suñu borom ñëw ak i dogalam sëriñ bi joxe ci ndigal ñu ànd ci loolu ñu ngi ñaan yàlla na ko fekkee déwén sa buñ ko fekkee yàlla na mel neneen nu bokkut ak nii barke Cheikh Modou Lamine macha allah sëñ Maam Thierno Xasaayit sa nuyoo am na solo lool maa ngi profité ma ne di nuyu waa Touba Guy Mbind gi yëpp di nuyu tamit waa Touba Daaru Minam di nuyu ki nga xam ne moo di sëñ El Hadj Diong di ko ziar bu baax a baax ak ki nga xam ne moo di sëñ Xaadim Diouf Xasaayit jàngkatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ziar bu baax a baax sëñ Moustapha Mbaye ak sëñ Moustapha Sey taalibe sëñ Moussa Mbacke borom naawel maa ngi ziar ñëpp kuluhum xanaa kon dañuy dugg ci jotaay bi rek ndax mel na ne waxtu yi moom daanaka taxu koo gudd lool sëñ Maam Thierno Xasaayit dañoo bëggoon a xam kan mooy sëñ Maam Thierno Xasaayit. waaw Maam Thierno ab donga la. taalibe sëñ Touba. macha allah buy nabi ci xasida yi. ngir sëriñ bi. macha allah kooku mooy Maam Thierno. ci ab donga la rek jàngkatu xasaayit. macha allah sëñ Maam Thierno bëggoon nañoo xam kañ nga tàmbalee jàng ak lan moo loo xiital ci njàng mi danga koo bëgg rek wala maanaam loo doon la. waaw soxna Yacine njàngum xasida moom danoo juddu fekk ko ci kër gi suñuy waajur di ko def yàlla dogal ñu yóbbu ñu daara ñu jàngi bi ñu jàngee ñu dikk di ko def topp jàngkat yi di ko def virus boobu dugg ñu moo nekk si ñun ba tey ji ñu amoon ci ndigal tamit suñu waajuru góor tamit xamaloon nañu tamit njàngum xasida lanu defloo moo tax tamit loolu moo nu topp ba tey ji macha allah sa waajuru góor daan jàng wala. waaw daan jàng waaw di jàngal sëñ Abdou Karim mu sëñ Baara. borom kàddu gi moom la daan jàngal lu bare bare. macha allah wax nga dëgg ndeysaan waaye sëñ Maam Thierno Xasaayit bëggoon nañoo xam ndax yaa ngi jàng ci programme yi. waaw ñu ngi jàng ci programme yi. waaye comme ren moom ni mu demee ñëpp gis nañ ko. Covid bi mu dikkee ci réew mi léegi depuis le 14 mars ba léegi 2020. ba léegi dafa arrêté lu bare ci liggéey bi. nam daan doxeetu ko mu laal ñëpp nag comme ni mu laalee ñëpp rek noonu la ñu laalee ginnaaw liggéey bi Covid bi moom ak bañam mooy rassemblement lay bañ
sa kenn ko da xam ne ñun liggéey bi ñuy def liggéeyu rassemblement la waaw bu amul rek day metti ci ñun noonu rek lay demee waaye ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah ndax diggante bi mu jotoon na tijji rek amoon na ci ay programme yoo xam ne collé woon nañ ko ba noppi lu mel ne décembre bi waaye gis nga ministre bi ñëwaat jëlaat ay misiram ñu àndaat ak moom ci loolu moo taxoon ñu toog di dégluwaat tam macha allah xanaa kon dañuy profité waale rek di ñaan suñu borom jële fi mbas mi nga xam ne dafa gàllankoor képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci li nga xamante ne mooy ci ay jàng wala ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lépp lu laal ci programme rek mu mel ni mbas mi moom xaw na leen a gàllankoor ba ci jaaykat yeeg yëpp nga xam nga ne jamono ji ñu ngi toll ci couvre-feu nga xam ne daanaka ba 21h jotee ñëpp ay fatu ba 6h du matin loolu it nekk gàllankoor ñaan suñu borom jële ko fi rek ñu koy fàttaliku comme nañ ñaan fàttalikoo peste ba ci barke Cheikhul Khadim sëñ Mame Thierno da nga def album ci marché bi wala waa jotuñoo def album nag ndaxte si Mbàkke Kajoor gi sax am na lu ñu kole woon ba bëggoon koo génnee ba kole woon buñ ko génnee dañuy def clip beeg yëpp waaye gis nga yëf yi bu xasee ba ñëwaat nii kenn dootul mën a def dara mu mel ni sëñ bi sax dafa joxe ndigal ci Mbàkke Kajoor gi pour ñu xaw ko fomm puus ko daal ba jamono neex waaw sëñ Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk nga xam ne liggéey bi ci loxoom la tege mu nekk ci bopp njaboot gi macha allah yal na fi yàgg te wér wax ne ñi nga xam ne dañoo dëkkee fu sori maanaam jégal na leen kenn ku nekk fa nga nekk mën nga ko faa defee ne wax na ñi nga xam ne moom jege nañ dëkk ba jege nañ Mbàkke Kajoor ñoom bu ñu ñëwee tamit ñu respecté mesures yi ba nga xam ne waaw ba pare ñu def ko ci bëccëg gi nga xam ne bu ngoon jotee rek kenn ku ne yeewee ko macha allah ñu ciy profité rek di wax ne képp koo xam ne demoo Mbàkke Kajoor it fi nga nekk na nga def ay na nga jàng ay kaamil jàng alxuraan ak xasida te ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara borom rëkk day borom kaddu gi ki nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon na maytu leen di merloo sëñ Mouhamadou Lamine ndax su ne yàlla mer su bëggee yàlla bëgg kon nag képp koo xam ne demoo Mbàkke Kajoor rek fa nga nekk fu ne na nga fa jàng alxuraan ak xasida te jox ko addiya ki nga xamante ne moo di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké te di ko ñaanal yàlla yokk leeram ba taas ñu ci barkeem noonu lañ koy ñaanal itam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk leeram ba taas ñu ci barkeem te yàggal fi loolu sëñ Moustapha mi nga xam ne moo toog toogaayam te ñaanaloo ñëpp jàmm te nuyu waa Guy Mbind gi yëpp bàyyi ñu kenn noonu la ñuy nuyoo nam sëñ Abdou Latif mu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké waaw ndeysaan ku baax kooku moom day sama xarit waaw ku baax macha allah sëñ Abdou Latif Mbacké maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko wax ni ko maa ngi sàkku ñaan ba tey rek macha allah te bu ma fàtte ci ñaan moom day sama xarit lool nag sëñ Abdou Latif mu sëñ Cheikh Sidi Mokhtar waaw ñoom ku baax kenn la waaw sëñ Abdou Samat Mbacké macha allah sëñ Abdou Samat ak sëñ Jiileeg maam soxna maam waaw ñoom ñëpp rek soxna Loota ak soxna maam Jaara ñoom ñëpp ndeysaan ñu baax lan waaw sëñ Mame Thierno xam nga fii nag képp ku fi jaar tey jàngkat rek waaw nga am loo ñu ñamal moom mënut a ñàkk waaw xanaa dañoo bëggoon nga yëkkati ñu xasaay ki sëñ Bambay rek bu ko defee mbokki taalibe ak mbokki julli julee seetaan ak producteurs yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi te bëgg a taxaw temm ngir jàppale leen produire leen ñu mën a xam ni kat sëñ Mame Thierno mii ku def ci moom alal di nga dégg lu am solo macha allah ci producteur bi maanaam li nga xam ne moo koy ñemeloo ba mu ñemee ñëw engagé wu mën laa produire dañoo bëgg nga yëkkatul ñu xasida yi ñu dégg a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman qaala Muhammadul Amiinu al-Mbakki najlul xadiimul asiimi al-Mbakki Muhammadul Amiin xad sujaahu mimma janaa fawqal waraa xasaam yaa rabbanaa innal waraa tadarruhum li awliyaa'ika mahaan liyasam ilayka yaa rabbal waraa yaa rabbana fakun lanaa wajih lanaa lutfan wa amnan yaa ahad
يا من تعالى لم يكن كفوا أحد رمت بأهل البدر والفيام والكرف والمداد وأقلام مدى إلي ربنا ما لم يكن لخير الدهر وتبالي سكون رديت حنو وهو حني رديت ودماني مجيب أمرادي نجيته يا حليم يا لطيف ويا خبير يا سيس يا لطيف sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax yëral mu nawiru bunyaan bu sëriñ baaram sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax jàngal mu nawiru bunyaanu sëriñ baaram jinneeg malaayika seenub lim juróom ñett lan ñoo bokku taawu aras wóor na sëriñ baaram soo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la buur yàlla mi moo bëggal boppam sëriñ baara se Muhammadu Lamin borom bunyaana mayam ya yaana mooy sittu jaara macha allah tubaarkàlla xool tooy na xam naa mel na ni sax dangaa am yëg-yëg ni xam naa ni moom boo daaneelu woon rek daanaka xam naa ne émission bi fii la yem ndax sëñ Tuubaa seetlu na ne fi mu ne nii sama xol dafa tooy xepp ndax man xasida rek laa bëgg te ci xasida yi rek la ñu mën a xamee sëriñ bi te sëriñ Tuubaa daan na wax naan xasida yi sama xasida yi mooy sama kiraama ba tax nañu lay sant bu baax a baax sëñ Maam Cerno xanaa di la bàyyi nga wëyal ba ci kanam rek sëñ Maam Cerno lan mooy projet yi waa projet yi moom mooy comme njàng mi rek ñun moom suñu projet njàngum xasida mii mooy suñuy projet macha allah képp ku ñu ci dooleel jàppale ñu ci ñu jàpp la jàppewul kenn moom lan am moom lan bëgg mooy sunu bëgg mooy sunu yëngu mooy sunu dal bi nga tàmbalee njàng mi ak léegi ñaata at la def waaw mooy li ma la wax njàng mi ñun njàngum xasida dañoo judd fekk ko ci kër gi macha allah sama waajur bi may yóbbu daara juróom benn at la am mu jox ma sëriñ Cheikh Baral Abdou Karim Touba Guy Mbind mu jàngal ñu yar ñu li nekk ci ñun lépp mu def ko ci ñun ba bin fa jógee bëgguñu leneen dugguñu ci leneen lu lii ñu nekk liggéey bi ñu nekk sa liggéey bi ñu nekk nag nekk na liggéey boo xam ne moom nangul nanu ko sa tamit mi ngi ñu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax waaw sëñ Maam Cerno macha allah bëggoon nañoo xam ba tey tam di nga yëngu ci njàngum aaw bi waa njàngum aw daanaa ko def wala lépp nga boole bi may doog a jóge ci lépp nga boole bi may doog a jóge ci daara ji daana def njàngum aw waaye nag ginnaaw ñun Guy Mbind ku leen xam-xam ne ñoom seenum njàng li ci ëpp njàngum rajas la ndax commencé woon ca Baye Mama Ndiaye xarnu bi ba jamono ji ña fa nekk sëriñ Modou Ndiaye Baara di sama xarit moom tamit di sama mag waa ak sëriñ Maguette Samb daal bi sëñ Aziz képp koo xamante ne am nga looy jaay bëgg looy fësal wala loo xamante ne loo bëgg ñu waneel la ko ak lu mu mën ci doon rek boo ma woowee man soxna Yacine Bamba Al Muntaxa sama numéro 77 la 248 68 79 wala 76 Tigo bi 328 02 44 fépp foo mën a nekk rek dinañ la fa fekk ànd ak équipe bu Alhamdulilah TV bi fësalal la li nga xamante ne moom ngay jaay muy produit ak lu mu mën ci doon ba nga xam ne bu ñu fa jógee rek maanaam embouteillage bi moom day daal di bloqué ba kenn du am foo jaar maa ngi jaar ñëpp nag tey bëggee ñëpp di wax ni xam naa ne fi mu toll nii moom waa Guy Mbind gi yëpp kontaan nañu taalibe sëñ Bamba yi ñëpp kontaan nañu jullitu yàlla yëpp kontaan nañu ne xasida yi maanaam képp koo xamante ne jullit nga rek boo déggee xasida yi diñ ci am yëg-yëg rawatina nag njàng mu neex ndax xam nga njàng mu neex mi nag sëriñ bi nag da koo taamu woon sëriñ bi dafa taamu woon njàng mu neex mi ndax dégg naa sax buñu daan kuréel yi sax daan taamu ñi seen baat neex ñu toog ci kuréel yi macha allah comme nam ko daan defee ci alxuraan ji rek di wax ne bu ngeen dee yónni dee leen yónni ñi wattuwul te bañu yónni ñi wattu kon nag njàng baat bu neex it am na solo lool ci xasida yi ku koy yëkkati rek nga fexe ba am baat bu neex bu ko defee araf yi nga mën koo leeral ba mu leer ci bopp nit ñi ndax sëriñ bi kat moom ak mbindam amul leen lañu ciy toppaat lépp dafa ñëw rek tubaar fakkaal la dëgg la waaw xam naa kon dañuy bàyyi nga nuyoo dañuy bàyyi nga tàggatoo rek daal di ziyaare waale nag sa fans yi ñi lay seetaan ak ñi nga bëgg a ziyaar yëpp ndax mel na ne waxtu wi mu ngi bëgg a xoj waaw koy ñi ngi ziyaare comme ni ko commencé woon rek waa Guy Mbind gi nga xam ne ni lépp ñoom la bu nu nit gisee ba dinu bëgg wala ñu nuy sopp lépp ci ñoom la jóge bu nu nuyoo sëñ Moustapha di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool sama ànd ko wér sunu bunt ci sëriñ bi sëriñ Cheikh Bara Abdou Karim
yàlla na ko fi sa borom yàggal mu yàgg fi allah. lool te ànd ko wér macha allah ku am njariñ ci jullit yi la Amiin. ku am njariñ ci taalibe yi la ak si ñëpp kon yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool siyaare soxna ma Awa Mbakke di ko ñaanal moom tamit sa borom yàggal ko fi amiin amiin wala mu yéene liggéeyee lépp maam mu def ko nit ku baax la ku dal la ku yaru sa sëñ tubaay maam sëñ baaraay maam yonent bi mooy maam macha allah muy nit ku baax amuñu fayam ñu ngi koy siyaare bu baax soxna ma Awa Mbakke rakkam tamit soxna Ndey Awa Mbakke rakkam ñu ngi koy nuyu tamit di ko siyaare ak sëriñ Sidi Mbakke macha allah ñëpp rek soxna Ndey Silla sunu waajuru baax woowu nekk ca kër ga di yaayu donga yi ñu ngi koy nuyu moom tamit di ko siyaare bu baax soxna Ndey Seck soxna Awa Guèye ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax nuyu donga yi sëriñ Cheikh Bara Guèye Cheikh Moustapha Diop Abdou Aziz Diop ñëpp ñu ngi leen di siyaare jërëjëf nuyoo bi am na solo lool ak tàggatoo bi xam naa ne tàggoo bu dul tàggoo la sax dañ naan ko lim jum te ko lim doo matale te li duf ci nag li xajul ci cindi waaye tubaarkaala nag fi nga génn nooy na waaw dama may gaawul soxna nag sama jigéen bu baax moom tamit soxna Ami Serif macha allah ak moom di ko baax nekk sax mbaaw ak borom këram da nga wax waa guy mbind gi yëpp nag ñu abonné ci site bii waaw incha Alhamdulillah allah TV loolu moom Alhamdulillah TV rek Alhamdulillah Espace TV nga bëgg nga abonné boo bësee s'abonné daal di bës ko su ko defee vidéo bu ñu tàbbal nga mën ko am kon xam naa man du ma tàggoo te nuyu ma ki nga xam ne moo di sëñ Ibrahima Diop mu sëñ ñaan Diop surtout sëñ ñaan Diop ndax soo nee sëñ ñaan Diop mënoo waxtaane Alaaji Baara te tuddoo sëñ ñaan Diop noonu laay ziyaare sëñ Ibrahima Diop kennal Bamba macha allah nekk ci Touba kër sëñ ñaan Diop ak ki nga xam ne moo di sëñ Moustapha Niang moom it mu sëñ ñaan Diop ñooñu wax dëgg yàlla kenn mënut a tudd Alaaji Baara rek kenn mënut a tudd Alaaji Baara ci jotaay te tuddoo sëñ ñaan Diop te tuddoo ñi nga xamante ne tamit ñooy ay sëtu sëñ ñaan Diop kon nag sëñ Ibrahima Diop jàmbaari sëriñ Touba googu nekk ca Touba bëgg lool waa kër Alaaji Baara yi waaye loolu démb la woon du tey ci diggante sëñ ñaan Diop ak Alaaji Baara borom kàddu gi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar bu baax waa Masaalikul Jinaan Xidma fa nga xam ne fa laa nekk dafa liggéeyal sëriñ Touba maa ngi leen di ziar noonu lay ziaré bu baax a baax sëñ Boubacar Coulibaly nekk fee ci hôpital Abass Ndao maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar bu baax soxna Ndeye Diagne nekk France di ziar nag sama xarit sama wóllëre sama ami d'enfance ki nga xam ne moo di Keita nekk fee ca Italie noonu lay ziaré Nogay moom it nekk fee ca Italie di leen ziar ñoom ñëpp te di leen bégee bàyyuma kenn noonu lay ziaré soxna Mati Si la nekk fee ca Kër Massar di ziar ñëpp rek di ziar soxna Asukan di ziar bu baax a baax soxna Aminata Michel Ndiaye soxna Fama Fall noonu lay ziaré sama caméraman sëñ Ibrahima Diop ak équipe bu Alhamdulillah TV gi yëpp bàyyuma kenn maa ngi ziar ñëpp rek te di leen bégee te di leen ñaanal jàmm ak tawféex géewu na bi la woon nag ñu doon ci dalal sëñ Mame Thierno Xasaayit xam naa dañu leen jox dig dajare fii ak fan yi néew rek incha allah rabbi ci beneen daanaan ci géewu na bi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.